auzubillahi min asheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa jërëjëf Serigne Mbacke ak waa Siwal point net gépp ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Modou Abdoulah moom Serigne Moustapha moom Serigne Bachirou mi nga xam ne moom la suñ borom teg ci fagguteefuk Serigne Touba gii di fédération Safinatul Aman mu ànd ko ak rakkam ak jërwini liggéey bi di Serigne Khadim Mbacke di liggéey akonub Cheikh Modou Abdoulah ak jërwin ñu ko àndal yëpp yàlla dogal ñun ñu nekk ci communication bi jiite ko Moustapha Bachirou Diakhoum ba jaamu Cheikh Modou Abdoulah ñu ñëw rek ci ndigalul Serigne bi di leeral fédération Safinatul Aman lu ko tax a jóg ak fu mu jóge fédération Safinatul Aman mi ngi sosu ci ndigalul Cheikh Modou Abdoulah suñu yaakaar ngir bëggoon njabootam gépp tënku ci benn buum muy fédération bu ko defee ñuy yëkkateendoo di dóorandoo su boobaa itam liggéey bi ñu bëgg ci lay gën a yombe sëriñ bi joxe woon ndigal ne dafa bëgg njaboot gépp fédéré wu bi ñu ñëwee Poroxaan ñu fàttali ko mu ne nañ ko wool sëriñ Bachirou woo sëriñ Maguette Diol ci jëriñ na kër gi la bokk moo jiite woon daayira Ndakaaru bi woo sëriñ Mbaye Sarr mi jiite woon daayira Touba bi sëriñ Khadim ak yeneen jëriñ yi sëñ bi ne leen dafa am lu ma bëggoon ngeen dem ngeen waxtaane ko bi ñu dajee ñun ñëpp ñu tënku ne gis nañ ne li sëriñ bi bëgg dana am waaye li tax muy mën a am te mën a gaaw a am mooy ñu jiital kenn ci njabootam ñu jël Cheikh Mamadou Bachir def ko muy président d'honneur fédération Safinatul Aman booba itam fédération bi amagul tur waaye judd na biñ jógee Poroxaan teg ci ay fan la ma sëriñ bi woo na ma nañ tudde fédération bi Safinatul Aman barkeeru ci turu daayira Safinatul Aman bu sati sëñ Tuubaa te sëñ Modou Lo Ngaabu jiite ko ngir suñ borom def ci barke looloo tax nag fédération bi juddu na def nay fan ba ren ji sëñ bi jox ñu ndigalul mbaar mii ci Poroxaan ngir fédération bi liggéey ko muy mbaar bi ak saal bii ñu toog ak nekk bii ci suñ ginnaaw budget bi war a toll ci 5 millions yu teg fédération Safinatul Aman muy diaspora bi ak bi nekk Sénégal ak réew yi nekk Afrique fu ci njabootuk sëriñ bi nekk rek tënku ci liggéey boobu muy liggéey boo xam ne itam bu war a yaatu la ndax lu ñuy xaar dafa bari Cheikh Mamadou Bachir joxe ndigal ne kon nañu leeral liggéey bii nga xam ne fédération bi def na ko te lu jiitu cantuk sëriñ bi moom mu amee leen cantuk boppam kon fépp fu taal bi sëriñ boobu lay nekk ak daayira bu mu mën a bokk nga xam ne fédération Safinatul Aman bu Cheikh Modou Abdoulah ci ndigalul sëriñ bi sosu na ay at sëñ Touba mooy borom tool bi waar wi nga xam ne Cheikh Modou Abdoulah ci lay liggéeyale sëriñ bi mooy Safinatul Aman kon sëñ bi dafa sàkku ci képp ku bokk ci njabootam rek nga tàbbi ci liggéey boobu ñu ànd ko suñ jëriñ yi Cheikh Mamadou Bachir sëriñ Khadim Cheikh Moustapha sëriñ Cheikhouna ak njaboot gi yëpp ba tax na itam wutal nañ ko nuñ ciy tàbbee muy carte de membre yi nga xam ne moom laa yor képp koo xam ne bokk nga ci daara ji rek carte de membre bii ngay jël junni lañ koy jaaye fédération Safinatul Aman tàbbi nga ci
ñu ne at mi itam taalibe bi bu ci nekk dañ lay laaj ñaar téeméer par weer at mi di ñaari junni ak ñeenti téeméer boo ko boolee carte de membre bi muy 17 000 loolu itam tàmbali nañ ko ba nga xam ne mën nañ ne li ëpp ci mbaar mi mën nañ ne ci cotisation yooyu la tàmbalee. am murit it day jaayante, am na ay jaayante yoo xam ne moom itam bokk na ci liggéey bi. jaayante yi nag moom amuluñ ko fu mu yem mooy ba ñu commencé fédération bi commencé rek songu liggéey bi ci kër sëriñ bi te am ay liggéey yu leen di xaar ci lañ ubbi ñaari groupe yi WhatsApp. benn bi fees na bañ ubbi beneen bi. fédération bi am na bureau, Cheikh Modou Bachir mooy président bi, am nay membre bureau, am na trésorier, secrétaire général, am na chargé de communication, am na social. ñooñu ñëpp ñoo ŋànk liggéey bi ànd ko membre yi nga xam ne nag tey ku ci nekk yaa ngi ci ab gox dafa yëngu, moo xam juróom ngeen moo xam kenn nga, waaye fépp foo xam ne mbooloom sëñ Modou Abdoulaye nekk na fa wala kennam nekk fa rek fédération fas nañ yéenee dem ba àgg fa waxtaan ak moom xamal ko liggéey bi, suñ mënee jokkoo ak moom it ci téléphone jokkoo ak moom tàbbal ko ci biir liggéey bi. kon daal nañ xam ne fédération bi lim bëgg a liggéey bari na lool. ñun nag kii ñu doxale suñ digg ak suñ borom baayam daanaka wax ne ko damaa am yaakaar ci yow te suñ borom du tax sama yaakaar ci yow. jëmm la joo xam ne ñii ay kilifaam fu ñu tëggee seen tànk teg na fa tànkam ëppul yeesul. kon nag ñu ngi ciy soññu taalibe yi ak soppe yi ak am di jàmm yëpp ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko tax a jóg, rawatina nag bañ ci amee suñ ndigalul kilifa muy Cheikh Modou Abdoulaye mu suñu Cheikh Modou Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. te ngeen xam ne Cheikh Modou Bachir wax na ne fépp fu waay nekk rek soo ko yëgee na nga ko jottali ña nga xam ne yëguñu ko. dana fas nañ yéene aussi fédération bi dana def tournée ci biir réew mi ngir fépp fu taalibe sëriñ bi nekk ñu fekk ko fa ngir waxtaan ak moom leeral ko liggéey bi. loolu itam ci ndigal li sëriñ bi joxe la bokk, ndax nañ xam ne daal fédération bi bëgguk sëriñ bi la. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne lu ci manqué ci wax ji rek mën a waaye sëriñ Bachiru ni moo ko waxee woon matul na sëkk. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.